yàlla subhanahu wa taala julli ci ab yonentam seydina muhammad kii sunu royukaay waaye jaajëfal sunu yaakaari tey ak ëllëg muy cheikh ahmadou bamba xaadimul rasul ñu ngi ñaanal jëwrinam cheikh mohamadunil muntaka sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ba li nga xam ni moom la naa la lëggéeyal yàlla te mooy lëggéeyub sëriñ Tuubaa mu mat dara bañ a manki bu loolu jàllee ñu ngi ñaanal sunu jàmbaar ji ci biir muy cheikh Abdou Salam Diène nu maam cheikh Issa Diène sunu borom yàggal ko lool ndax yàggam sunu njariñ la ndax ab lëggéeyam mooy lëggéeyub lislaam waaye mooy lëggéeyub njariñul ab société. bokk yi ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni fekk nañ leen ci jataay bi di ay kilifa di ay mbokki taalibe di ay mbokki askan waaye di ay mbokki jullit ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara di ziara mboolem waa Mboro bàyyiwuñ kenn waaye di ziara mboolem tund yi wër Mboro yëpp waaye di ziara ñi nga xam ni ñoo jóge ci gox yu fasantikoo ñëw ci barab bii tey mu mel ni loolu danañ ca egg buñ demee ca jeexital ba moo tax du ma ci sori xanaa di jaajëfal bu baax ñi nga xam ni ñoo toog ngir amal liggéey bi ñuy waaj a amal muy professeur Mouhamad Diagne ak al oustaz Maguette Diop ñoo ànd ak sëñ Abdou Khadir ci ab liggéey boo xam ni moom la ñuy waaj a amal liggéey boobu rek moo ñu tax a taxaw fii def ci tuuti ab leeral ndax ku ne xam na ni daayira Nahju ab daayira la boo xam ni lépp lu ñuy def dañ koy teg ci xam-xam waaye duñu làmbatu ndax dañ ko nos ci lu dul ay làmbatu te ñi ko seqit baaxoowuñoo làmbatu lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci xam-xam ak pasteef looloo la yàlla dogal sax bañ mën a egg si fii mu mel ni li ñuy waaj a amal arab yi dañ koy wax al musabaqa as saqafiya waaye wolof yi di ko wax jongante gone yi toog dañuy waaj a jongante ñeenti kuréel lañ xëytàkko la ak bëdd foras ak gàdd bitiw ak mbaaxeen ñoo jonganteeg seeni morom ba war a ñëw jongante ci sunu kanam luy jongante bi ay jàngkat lañ yuy jànge ci daare Sëñ Abdou Salam ñu tànn leen ngir ñu ñëw won ñu li ñuy jàng dañuy tari si ci seen kanami jàngalekat ci ay méthode nag la ñuy taree maanaam aw yoon la ñuy taree day doon tari boo xam ni kenn ku ci nekk ngay won sa morom ni ko man xam naa li ma jàng bu ko defee nag ngir ñu mën a tànn ki gën a man fokk ku am juumte lu mu def kon mënut a ñàkk ndax wàññi bu ne am na jàppal diw fokk mu am ku jiitu bu ko defee niñ koy defee mooy ku ne xam na ni ñoom fa ñuy jànge alxuraan lañ fay jàng danañ leen laaj ci alxuraan tànn ab bërëb diggante boo xam ne fa lañ leen di laajee kuñ laaj nga tont ñu laaj sa morom bu tontoo ngeen tolloo buñ noppee ku ne xam na ni diine mu ne su ko def ci alxuraan kese ju wow koŋ déedéet faw ñu xam alxuraan biñ gëmee ba noppi lan la ko yàlla di doyee ci ñun ay àttee ci nekk yoo xam ni da koo lënkale leerale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moo tax fiq am fiq buñ ko waxee mooy nan la ñuy pratiquer diine nan la ñuy pratiquer l'islam loolu danañ leen ci laaj ndax loolu la ñuy jàng ba tey buñ laajee kii mu tontu ñu laaj kële mu tontu ñu tolloo ku fàtte mbaa nga jaxasoo mbaa mbooloo mi nax la ba tontu woo sa morom gañe la buñ noppee la ca topp mooy xasiida dañ koy jàng ndax xasiida ki ko doon bind Sénégal la dëkkul Maroc dëkkul Égypte Sénégal la dëkk kon ñëpp ko bokk tijaano murito xaadiro layeno ñëpp bokk xasiida kon duma ni sax maanaam xasida yi sëñ Tuubaa yi sax man duma ko wax ndax sëñ Tuubaa bi mu ko bindee ba noppi booba la ci noppi woon delloo ñu ko kon ñun ñoo ko moom bu ko defee kon ñëpp ko bokk
danañ ci jongante ndax dañ koy jàng comme ni ñuy jàngee xasida ak Busayru wala Xasaan wala keneen noonu la ñuy jàngee xasida yi kii dëkk Sénégal. amaana mën naa am sax mën nañoo dem ba gis yeneen xasida waaye fii lañ tollagun danañ ci jongante. am na yu ñuy tànn nag xasida yooya ku wax sa morom wax buñ la waxloo fii waxloo fee sa morom ku mbooloo mi jàpp mbaa nga ñaq mbaa nga sonn mbaa transport bi jàpp la nga juum sa morom raw la. bu ko defee kon ku juum ñu xam ni looloo la jàpp. beneen ba ca topp mooy yàlla dogal na ni Sénégal am na ay pël, am na ay tukulóor, am na ay séeréer, waaye wolof bari na fi lool te doon fi làng wu yaatu woo xam ni amul wenn làng wu ko fi gën a yaatu ci biir Sénégal. ndax daanaka doo gis ku ko déggul. yombul ndax moo gën a yomb waaye moo gën a jafe. mu nekk làng wu riis woo xam ni bëgg nañ koo xamal suñuy doom bañ xam ni liñ am kenn wërta complexe di ko fi bàyyi. doon naa ko wax barki démb naan da ngay gis ku war a wax am xar naan ab xar, loolu daa war a leer. ku war a wax aw daal la naan ab daal, loolu ay caaxaan la, ay njuumte la yoo xam ni ñii dañ ñoo bëgg a corriger ci njuumte yooyu. ñu am lu riis mooy li tubaab yi di wax ay proverbe, muy wolof njaay nee na nangam. ñoom ñu duñu ko wax, ñu war cee jàngate li wolof njaay wax lu mu doon ak lan lañ ca jublu, ñu di ko wax, ñu di ko dégg ngir mën caa jàngate. kon ñoom bu fekkee fàttewuma dara, yooyu mooy yi nga xam ni moom la ñu war a def. danaay faral di wax nag bu ma waxee ba daaneel, bu dee loolu yàlla na ci jataay bi ñëpp mën nañ ni waaw. bu dee am na ci luñ tudd lu yellul ci jataay bi mën nañ ko wax bala ñoo door, waaye damay jàpp ni ñëpp waaw la ñuy wax, ndax waxuñ fi lu yellul ci jataay bi, waaye waxuñ fi loo xam ni waree su cee mën a jariñu ñun ñi toog ñëpp. kon kenn ku ne war na cee mën a jariñu. kon na ko ñëpp teewlu, ñu ànd akuk dal, dégloo leen am xel, dégloo leen am xel. buñ ko defee jariñu ci, ndax xam-xam moom am xel lañ koy dégloo, am xel lañ koy dégloo. am xel nag moom balaa ñoo tàggoo maag yéen tey danañ ci wax lu yaatoo yaatu insha allahu taala. guddal na, yéene ji ma amoon rek mooy def benn laytaay, te mooy li arab di wax tamhid wala introduction. pour lan? ngir gone yi ñu mën leen a bàyyi xel, déglu leen, luñ gën a ànd akuk dal gën a teewlu nag mu gënal ñu ci. kon professeur al ustaaz li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen siyaar, jiital ci siyaar bi kii nga xamante ne moo war a jeetaay bi di Sëriñ Abdou Salam Diène, ñu ànd ak doomam bu baax bi di Sëriñ Yuusufa Diène. xëy na dañ koy jox siyaar bi mu jàllal ne ko ci ñëpp, di sof ci ay kàddoom rek ci lu mu doon wax léegi ci li nga xamante ne moo tax ñu toog fii, muy al musaabaqa saqaafiya, ñu koy wax jongante diggante ñaari équipe ci langue wolof. loolu nag njëriñam mooy ñi nga xamante ne ñooy dongo yi dafa am luñ doon jàng, xëy na diira fatra bi ñu nekkoon. léegi nag loolu dafa am jongante boo xamante ne yoo xamante ne moo seqoon seen diggante, xëy na mujjanteel bi wala boobu match bi moom la ñuy dawal seen diggante ñaari équipe yi nga xamante ne ñoo toog fii, wala ñeenti équipe yi nga xamante ne ñoo toog fii. loolu nag njëriñam mooy yokk xam-xam, waaye njëriñam itam ci élèves yi mooy ñu gën a góorgóorlu, parce que képp koo xamante ni yaa ngi war a toog fii def musaabaqa bi da nga gestuwaat li nga xamante ne moom nga jàngoon. loolu nag day tax xam-xam boobu sax ci sa bopp, sax ci sa sët, ba tax dootoo gaaw a fàtte. kon loolu mooy njëriñam. aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy déglu xam ne élèves yi li ñuy jàng ci seen classe ya wala ci seen daara ja xam nañ ko. kon loolu mooy njëriñal li nga xamante ne moom mooy musaabaqa as-saqaafiya, mu am solo lool. lépp looy gis rek bu ca rawante amee rek ñay rawante dina am ku raw, waaye ki ñuy raw itam du des gannaaw, parce que dina am lu ca xamee. kon loolu mooy njëriñam. léegi nag
lajna bi nga xamante ne wala commission bi nga xamante ne ñoo seq musaabaqa bi wala jongante bi muy kii di wax ak yéen du Oustaz Mouhamed Diagne di jàngale fale Louga ci markaz Cheikh Abdou Khadir bi nga xamante ne moom la Serigne Youssoufa Dieng mii nekk ñu nekk ak moom foofa dend ak Serigne Maguette Diop mi nga xamante ni xëy na jaar na ca école ba ma ñëwee fii laa ko doog a gisaat fii muy nit ku baax ku bëgg xam-xam kon ñu ak Serigne Abdou Khadir Dieng Khadim Thiaw Serigne Abdou Khadir mi moom xëy ñëpp xam nañ ko daakaar naa mooy saytu liggéey bi nga xamante ne moom la ñu nekk nii di jàmbaar lool kon noonu la ñu nar a doxalee liggéey bi bu ko defee man dina am ay questions yoo xamante ne wala matières yoo xamante ne dinaa leen ko laaj muy alquranul karim ak lii ñu naan taarix bu ko defee yeneen mawaad yi wala yeneen kii oustaz Maguette Diop mooy ki nga xamante ne moom mooy laaj yeneen laaj yi waaw kii nga xamante ne mooy Serigne Abdou Khadir Dieng moom mooy ki nga xamante ne moom mooy àtte kon ñun dañuy laaj bu ko defee bu ñu laajee léegi dinañ tontu wala dongo yi danañ tontu bu ko defee bu ñu tontoo danañ déglu ki nga xamante ne mooy xakkam bi bu fekkente ne wér na danañu wax ne wér na bu ko defee ñu continuer ci beneen laaj bu wérul après ñu am demaat ci keneen kon noonu lay demee ñun ñooy ilqa wala ñooy jàllale laaj yi waaye ñii ñooy ñi nga xamante ne ñooy àttee laaj yi kon dañuy commencer rek présenter ñi nga xamante ne ñoom ñooy jongante bi ci jiitu mooy bat forage ak gaddu bitiw ñoom ñaar ñoom ñooy jongante dinaa leen laaj alquranul karim dinaa leen laaj taarix ci ñaari école yooyu yëpp beneen bi jongante bi mooy xaytako ak mbaaxeen ñoom ñaar dinañ jongante ñoom ñaar itam dinaa leen laaj alquranul karim ak taarix ci ñaari équipe yu ne kon bu ko defee dañuy commencé ci ñaari équipe yi di baddu forage ak gàddu biti kon bu ko defee ñoom ñaar xëy na équipe bu ne am na capitaine bu ko defee ñu mën a personne waaw léegi xëy na tur yi waaw léegi kon dañuy commencé ki ci def alquran ci waa baddu forage kan mooy tontu alquran Ndey Mati Dieng yow yaay tontu alquran kon bismillah teewlu laaj bi nga xamante ne moom laa lay laaj bu ko defee nga mën koo tontu bu baax a baax fa sata'lamuuna kayfa nadiir da ngay jàng wa asiroo qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zaati sudur ba fa sata'lamuuna kayfa nadiir fa sata'lamuuna kayfa nadiir wala qad kazaba allaziina min qablihim fa kayfa kaana nakiir fi ngay commencé wa asiru qawlakum aw ijharu bihi wa asiru qawlakum aw ijharu bihi innahu alim bi zaati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu khabir ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu khabir huwa allazi ja'alakum al-arda zalulan famshu fi manakibihi wa ilayhi nushur amintum man fis samaa'i an yakhsifa bikum al-arda fa iza hiya tamuru ama amintum man fis samaa'i an yursila alaykum hasiban fa sata'lamuna kayfa nazir. Shukran. Deuxième laaj bi ñu ngi di sanasimuhu alal qurtumi foofu ngay commencé sanasimuhu alal qurtumi ba inna la daaluun sanasimuhu ala qurtum inna balawna kama balawna iza aqsamu la yasrimunaha musbihina wa la yastasnuna fataqqa alayhim taifun min rabbihim wa hum naimuna fa asbahu kasarimi fatanadaw musbihina anaqdu ala harsikum in kuntum sarimina فامتلوا وهم يتفاوتون ألا يدخلون يوم عليكم مسكينا وغدوا على عاد عادرين فلما رأوا
aywa falammaa ra'awhaa qaaluu innaa ladalluun. aywa shukran kon dañuy bàyyi akam bi joxe aywa ñu dañu continuer. bismillahi rahmani rahim wa jaa firawnu wa man qabluhu wal mu'tafikaatu bil xaadi'ati fa asaw rasula rabbihim fa axadahum axzatan raabiyatan inna lamma taxal maahu hamalnaakum fi jaariyati linaj'alaha lakum taskiratan wa tahiya usnun waahiyatun fa iza nufixa fi suuri nafxatun waahidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waahidatan fa yawmaizin waqa'atil waaqi'atu wa inshaqqati samaa'u fa hiya yawmaizin waahiyatun wal malaku alaa arjaa'ihaa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaizin zamaaniyatun yawmaizin tuhraduuna laa taxfaa minkum xaafidatun. aywa shukran. su'aal ñaareelu laaj bi iqra'i min qawlihi ta'ala yubashsharunahum yawaddul mujrimu foofu ngay jàng ba ci wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. yubashsirunahum yawaddu mujrimu law yaftadi min azabi yawma'izin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi lati tuhwihi wa man fil ardi jami'an summa yunjihi kalla innaha lasay nazaa'atun lissawi tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa awha innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu khairu manu'an illa al musallina allazina hum ala salatihim daa'imuna wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. shukran aywa yakfi shukran jazakallah. laaj bi taarix as-su'aalu yaqulu Serigne Salih Mbacké ku ko dalal jàng. waajuram Serigne Touba. masha Allah shukran jazakallah xayran deuxième laaj bi ñu ne ku ko jàngal alquranul karim. Serigne Alsane Jaxate. masha Allah shukran masha Allah takbir masha Allah tontu na ko maasaba. léegi dañuy dem ci gàddu bitiwu bay jaay as-su'aal yaqulu taarix Serigne Salih Mbacké ñan ñooy ay waajuram Serigne Touba Soxna Fatou Diaté. masha Allah loolu mbooloo moo koy àtte masha Allah shukran. as-su'aalu saani ñaareelu laaj bi lu dene ñi mu bokkal ñaari waajur wax ñu ci ñoo ci xam ñi mu bokkal ñaari waajur wax ñu ci ñoo ci xam. sëñ Modou Moustapha. aywa waxal. ñi mu bokkal ñaari waajur. sëñ Abdou Khoudous Mbacké, sëñ Abdou Bahi Mbacké, sëñ Abdou Wahab Mbacké, soxna Fatimatu Mbacké. aywa shukran masha Allah shukran. kon dañuy bàyyee xakam bi kii ate muy nii incha allah li ci xew yëpp danañ ko xam incha allah. léegi kon ñoo ngi jaajëfal ñaari équipe yi nga xamante ni ñoo doon daje muy gàddu forage ak gàddu bitim kon xëy na dañuy jox kii mu àggale sañu loolu ci ñaareelu kii kon dañuy jox ci oustaz. bismillahi rahmani rahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nusalli wa nusallim wa nubarik ala safwati khalqillah muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi gàttal foofu di leen nuyu di sof sunu nuyoo ci
kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi jaar sëñ Yuusufa Jenn di ziar bu baax it sunu ustaas muhallim sëñ Mouhamad Diagne ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah ay borom xam-xam bu mag xam nañ ko bu baax a baax di ziar sëñ Abdul Xaadir di ziar mboole seen ci waa jotaay bi rek dañoo bañ a ñëw rek dal ci mbir mi duñu ziar ñu ngi ciy jégg lu baax te man la ni waxtu waa ñu daw kon ñoo ngi ziar bu baax borom barab bi ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi yëngu ci barab bi kilifa dongo yeeg ñëpp rek ak soppe yi kon xam naa dañuy sof ci fii Oustaz Diagne yemoon rek daal di wéyale laaj yi kon bëgg foras al fiqhu Mame Balla Dieng xasida jëbu njaay jëmbu njaay kon soxna jëmbu da ngay may joxal micro bi soxna jëmbu ko defee xasida yi nga xam ni moom lay tànnoon ngir war ko nafar muy war a xam karam na bani aadama incha allah kon soxna jëmbu mën ngaa tàmbalee ci bopp bi di xasida gi dooree rek mën nga fee tàmbalee bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في السهر مولد من في بحر ربانا لله ذكريا في سهر ربيع هنا على ابتداء الذي يختار قربانا ما شاء الله. محمد خير خلق الله سيدنا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعوه تبيانا وجق صلاة بالتسليم له أبدا ولي بيانا وعني كف عصيانا حملتني ربي بتكريم دون عنا في البر والبحر سد رزقا وتقلانا ملكني الهام يا وهاب فوق رجاء والكتب لي أهداء ومسلانا بكونك الواحد القهار منفردا عملتني ربي بالتكريم دون عنان في البر والبحر زد رزقا وتقلانا ملكني الهام يا وهاب ملكني اليوم ملكني اليوم يا وهاب ملكني اليوم يا وهاب فوق رجاء وترلي أهداء ومسلانا لكنت برزق حلال طيب وحني ما لست ترضى إسرار ويقرانا ناجيت بنا رحيما مؤمن والله أمري أفيد أرجو نصره أنا أشكر سكوري وسهل هنا وغدا يا واسعا مغنيا ما سال ديانا kon mën nga wax joxal micro bi ci topp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسر لي الخير واعصمني وزد رشدي يسر لي الخير واحسن وزد رشدي يا نافعا لم يزل برا ومننا إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وعننا لي جبله يا سن الإيمان في عجل حتى تبصر من قد كان عصنانا بكونك القاهر الجبار رمتنا أن لا أناسع جبارا وسلطانا رل السلاطين يا قهار في أول ولتهمني واكفني مكرا وسيطانا رجوت أنك تهميني وتنصرني نصرا عسيسا بنيلي منك رضوانا وقيتني مكر أهدائي ومن معهم فلتكفني سرمدا يقدا وهدوانا
اغفر ذنوب وهب لي اليوم مطلبتي بكن ورم به لي سرمدا سانا فلتكفني سرمدا عقدا وعدوانا اغفر ذنوب وهب لي اليوم اغفر ذنوبي وهب لي اليوم مطلبتي بكن ورم به لي سرمدا سانا ليهب فراخ الذي لم ترده خلقا والتمه هنيا يا غفار ما سانا داخله جلال وجهت وجهي يوم السبت مرتضيا وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سمدا إن قال كن كان رب كريم حفيظ واسع صمد وأبتغي منه تيسيرا وإسكانا ستهني اليوم سيدا قد يبصرني فتحا وفيدا ورلي الدهر سجانا قدير قهار يا جبار يا خردي رلي الذي يا غسل الأموال مجانا ما شاء الله baax na kon xam naa nga joxal ma fukk la ak juróom yéene kaabal almaan taxawaay kaabal almaan yéene kaabal almaan taxawaay kaabal almaan jàng saar fatiha taxawaay jàng saar fatiha rukon sigi rukon sujjoot sigi sujjoot yéene aji roy iman tafuga yamuga dalga sëlmal jotaay sëlmal waaw baax na waaw atekat mi mu lay dégg julli timis ñetti rakkaan la bu fekkee dangay ñëw imam rawale ci benn dangay jóg kaabal jàng saar fatiha aku saar biral ko rukon sigi rukon sujjoot sigi sujjoot dootaay sëlmal baamtuwaat ko am leer nag jullik timis bu fekkee imam daf la cee rawe benn rakkaam nan nga koy fayee jullik timis loolu may laaj bi mën nga tontuwaat tontu bu bees dangay jóg kaabal jàng saar fatiha ako saar biral ko rukon sigi rukon sujjoot sigi sujjoot taay sëlmal waaw baax na artikat bi moo ngi leen déglu kon xam naa ñu jox sëñ Xaadim rek moo dem ak ñoom ci wolof wolof njaay nee na kuy yoddu sëqët du jot yomb Olof Njaay nee na tekk tekk jàpp golo ci ñaay wolof njaay nee na bu day tàkkee jéeli yendoo naaw Olof Njaay nee na nopp pëj la waaye wekku mbuus wolof njaay nee na fa ndox danta boo demee fekk fa tëpp tëpp Olof Njaay nee na ndox du jiitu pax wolof njaay nee na ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp Olof Njaay nee na picc bu lakk stade day bëgg moroom wolof njaay nee na bay ci sa wewu tànk Olof Njaay nee na tànk bu too bank too taalam wolof njaay nee na jàmbar ci sa doole Olof Njaay nee na leen seen bopp ba léegi jeen ba romb la wolof njaay nee na tabe ci sa alal Olof Njaay nee na léppay régg ba jant man desu xaal wolof njaay nee na wax jëkk bitub teen ba gaay ya amul bak ñoo ko waral Olof Njaay nee na tulli bëreejul daa amul kër baay wolof njaay nee na bala ngaa fer gémmeñu sàmm xamal la muy wëlis Olof Njaay nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am wolof njaay nee na gor ca wax ja Olof Njaay nee na lu nekk sa kanam rawul say bët wolof njaay nee na lu tëgg tas Olof Njaay nee na ñaari loxoy wóodub sër wolof njaay nee na kuy wàll yan sa kër daa tëggul Olof Njaay nee na ginaar du def si bojj topp koy taxani wolof njaay nee na nag wu ñuul boo ca amee soow mu weex war a sant Olof Njaay nee na wolof njaay nee na fii kekk la nen du fi bonde Olof Njaay nee na lu baax sa alal ñi ma sab der wolof njaay nee na dem géej taxuta mën a napp jën Olof Njaay nee na rëbbum jaan ku mbëru ko jiite wolof njaay nee na mbaam gàtt na waaye si jur gi la baax Olof Njaay nee na gudd ndopp bu na taxa dégg mbaam kenn du ko dóor ya jërëjëf lekkee na ko ne damay indi ñaari wolof njaay yoo xam ne da koy tekki lan la ci olof wax baaxee bismillah wolof njaay nee na garab su la sutul munu laa may ker wolof njaay nee na bay ci sa wewu tànk bala ngaa wolof njaay nee na garab bu la sutul mën laa may ker ba ko la di wax lu ci jublu
wolof njaay nee na garab bu la sutul mënu laa may ker mooy ku la rawul mënu laa jàngal wolof njaay nee na bay ci sa wewu tànk mooy bala ngaa laax jaay laaxal lekk olof njaay nee na tànk bu too bànk too tàllal mooy bala ku mënul dara doo def dara olof njaay nee na balaa ngaa xam njëriñu olof njaay nee na balaa ngaa xam njëriñu taat tontu mooy balaa ngaa xam njëriñu tun nga def loo ko dara yéen dama leen a bàyyi ak àttekat bi xam naa neexoo leen àtt bu ko defee Sëñ Abdul Xaadir bu ñëwee dana xool nan lay teqali yéen ñaar kon bu ko defee ma ngeen wàccee micro yi daal delluwaat ca tawukaay ya